kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jaajëf. c'est bon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu man la seen rakk seen doom seen mbokk seen député seen ndaw Guy Marius Sagna donc ñëwoon fii tey Tëngéej pour def campagne électorale fii ci Tëngéej ak patriotes yi waaye gis ngeen dañoo egsi rek auto police yi wër ñu. Voilà, autopolice yi wër ñu et comme d'habitude defoon nañ ko parcelle ñu dem parcelle ñu téye ñu dem HLM mec descend le truc là-bas ñu dem montre-les s'il te plaît. si non dinaa leen sa caale wax rek. Voilà donc ñu dem HLM marché HLM gis ngeen ñu distribuer spécimen Diomaye président ndaxte ci jamono campagne la ñu nekk tey ñu waxoon ne dañuy ñëw fii appel à Assane et dis-leur de venir ici c'est tout et en fait ñu ñëw fii Tëngéej balaay Tëngéej ñu demoon HLM bi ñu demee HLM gis ngeen police bëggoon nañ ñu arrêté et ñu lànk ne leen dañoo nekk ci jamono campagne électorale et kenn duñu tere def campagne électorale lu dul conseil constitutionnel atte li nga xam ne moom la député Yewwi Askan Wi déposé ci kanamu conseil constitutionnel pour wane ni lii député APR yi député Macky Sall yi wax loi bi ñu voté loi boobu loi bu baax la loolu rek mooy mun tax du ñu def campagne électorale mais en attendant recours bi député Yewwi Askan Wi yi def ci conseil constitutionnel c'est suspensif maanaam dañoo delluwaat ci jamono campagne électorale kenn duñu tere campagne électorale donc lii police su maanaam Tëngéej di def baare suñu ginnaaw oto ak suñu kanam oto gis ngeen oto bii moo jàkkaarloog suñu oto ci ginnaaw mu am beneen oto police. ci ginnaaw mu am beneen oto police. ñu ngi fii ak seen ngànnaay bi ñu bloqué. mais duñu campagne. bon du dëgg du yoon. c'est un ordre manifestement illégal. moo tax mbokk yi nañu focus ñii di waxu dialogue ba pare di def lii dialogue taxu leen jóg dialogue taxu leen jóg li leen tax a jóg mooy ñuy waxtaanee leneen lu dul coup d'état constitutionnel putsch bi nga xam ne président Macky Sall da ko bëgg a def ñu fàtte coup d'état constitutionnel boobu bu ñu fàtte benn coup d'état constitutionnel ñetteelu auto police egsi na waaye suñu yoon newu ci na armée yëpp ñëw na gendarmerie yëpp ñëw faale wuñu cet ordre manifestement illégal campagne électorale ci lañ nekk dañuy joxe distribution dañuy joxe suñu spécimen ngir askanu Sénégal xàmmee ràññee li nga xam ne mooy suñu bulletin di bulletin Diomaye président donc ñuy profito di lancer appel askanu Sénégal yëpp ñuy lancer appel askanu Sénégal yëpp ne leen bu kenn dellu ginnaaw ñun ñëpp nañu jàpp dañuy campagne électorale dañuy jëm élection dimanche 25 février 2024 dañuy jëm élection le 2 avril mooy bés bu mujj ci mandat président Macky Sall daf ñuy delloo li ñu moom muy suñu mandat delloowuñu ko le 3 avril 2024 Macky Sall nekkatul président de la République ñu def li nga xam ne moom Macky Sall moo ñu ko waxoon dañuy dem déloger président Ablaye Wade bu respecté wul constitution président Macky Sall nekkul di respecter constitution moo waxoon dañuy taxawal gouvernement parallèle
di leen taxawal gouvernement parallèle ndaxte à partir du 3 avril 2024 Macky Sall nekkatul président. donc mbokk yi la désobéissance civile continue mbokk yi la résistance continue. allo mbokk yi. fii Sénégal la tudd. démocratie la république la. ma leen di fàttali ne ñu ngi fii Tëngéej. police su Macky Sall. police bi nekk fii ci Tëngéej bloqué ñu ci kanam bloqué ñu ci ginnaaw te du dëgg du yoon. du dëgg du yoon. policier yaa ngi fii policier yaa ngi nii ñu sol seeni kagul d'accord te képp kuy sol kagul di dem seeti ay citoyen yow naroo lu baax yow naroo lu bon. ñun nag dañuy résister ñun nag dañuy campagne ñun nag dañuy jëm élection. ñun nag 2 avril mooy bés bu mujj ci président Macky Sall lépp lu muy def bu yóbboo na profito ci fan yu mujj yi ko dese ci boppu Sénégal te fan yooyu di jeex le 2 avril 2024. citoyens yëpp fu ñu munti nekk fii ci Sénégal 14 régions 46 départements ak diaspora bi fépp fu ñu munti nekk na citoyens yëpp jóg taxaw na citoyens yëpp lànk. na citoyen yëpp tëdd ci suuf ma koy fàttali mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu ñu ngi fii Tëngéej ñëwoon fii ak patriote yi nekk département Tëngéej ngir joxe suñu ay spécimen Diomaye président ndaxte ci campagne électorale la ñu nekk. egsi nañ Tëngéej bloqué nañ ñu jàpp nañ suñu chauffeur yóbbu nañ ko xaw ma fuñ ko yóbbu ñu jàpp suñu chauffeur di ko laaj. ay këyitam ndekete boobu ay lay la woon pour ñu téye ñu fii le temps que renfort yi agsi loolu mooy lu am fii Tëngéej mooy lu bees ñu koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem di wax ne kuy woote dialogue doo doxalee nii kuy woote dialogue doo doxalee nii kuy woote jàmm doo doxalee nii kuy woote xawma pacification doo doxalee nii léegi nag ñun ñu ngi fii suñu oto dañoo bougé wul dañoo génnul ci oto bi ñuy xaar nag ñoom lu ñu bëgg fii la ñuy toog suñu oto ndax dañuy toj oto bi nañ ñu ko wax ndax dañuy gazé oto bi nañ ñu ko wax waaye fii ci oto bi la ñuy toog ba ñu wax ñu ñoom lu ñu bëgg waaw waaye jaay doole bi dafa war a jeex tappale bi dafa war a jeex rey temps pour président Macky Sall gën fee yàgg xool à quelle sauce il va nous manger loolu dafa war a jeex donc nous sommes ici dans le département de Rufisque où nous sommes venus prêter main forte aux patriotes du département de Rufisque dans le cadre de la campagne électorale en vue de l'élection présidentielle du dimanche 25 février 2024. Nous sommes venus prêter main forte aux patriotes de Rufisque, ici au Sénégal, pour distribuer les spécimens de notre candidat, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, choisi par le président Ousmane Sonko et Pastef, dans la perspective de l'élection présidentielle du dimanche 25 février 2024. Eh bien, arrivé ici à Rufisque, vous avez vu les images. Il y a une voiture de police devant notre voiture. Il y a une voiture de police derrière notre voiture. Nous sommes encerclés. Ils ont arrêté notre chauffeur. Nous sommes ici dans notre voiture, bloqués, encerclés par la police. Et ça, c'est tout simplement illégal. C'est illégal parce que nous avons le droit de battre campagne, de faire campagne électorale. C'est illégal parce qu'il y a eu un recours qui a été déposé au niveau du Conseil constitutionnel du Sénégal pour dénoncer la loi votée à l'Assemblée nationale, qui est une loi anticonstitutionnelle, qui est une loi contraire à la Constitution, qui en fait consacre un coup d'État du président Macky Sall. Et donc, ce recours que nous avons déposé au niveau du Conseil constitutionnel suspend la loi anticonstitutionnelle qui a été votée à l'Assemblée nationale. Elle suspend le décret illégal et illégitime du président Macky Sall renvoyant le corps électoral qui avait été convoqué. Mais je rappelle qu'en plus, le décret qui fixe l'élection présidentielle au 25 février 2024 n'a pas été rapporté, n'a pas été annulé.
Et donc, nous sommes encore en campagne électorale et tous les candidats, toutes les coalitions de candidats ont le droit de battre campagne actuellement. Et c'est ce que nous sommes venus faire aujourd'hui à Rufisque, après l'avoir fait au marché HLM, après l'avoir fait aux parcelles. Nous sommes donc encerclés par 4 voitures de police. Il y en avait 2. Maintenant, nous sommes encerclés par 4 voitures de police. Et cet encerclement est illégal. Les citoyens sénégalais ont le droit d'aller et venir partout sur le territoire national. Mais deuxièmement, nous sommes en campagne électorale. Nous avons le droit de parler avec les populations, de les habituer à la couleur de notre spécimen, de notre bulletin de vote. Et c'est ce que nous sommes venus faire ici. Donc cela est tout simplement illégal. Les policiers qui sont en train de nous encercler sont en train d'appliquer un ordre manifestement illégal. Et cela ne restera pas impuni. C'est pourquoi, encore une fois, je lance un appel à tous les agents des forces de défense et de sécurité. Recevoir des ordres ne vous protégera pas de l'application d'un ordre manifestement illégal. Nous sommes en campagne électorale. Nous n'accepterons pas le coup d'État du président Macky Sall parce que oui, il s'agit bien d'un coup d'État consistant 10 heures avant le démarrage de la campagne électorale d'annuler l'élection présidentielle du 25 février 2024. C'est un coup d'État. C'est un coup d'État que de réunir l'Assemblée nationale qui n'en a pas le droit et de proposer une loi pour le report de l'élection présidentielle du 25 février 2024 au 15 décembre 2024. C'est illégal, c'est anticonstitutionnel, c'est tout simplement un coup d'État. Parce que le mandat du président de la République se termine le 2 avril 2024. Et donc nous lançons un appel à tous les citoyens sénégalais. Où que vous soyez, résistons. Où que nous soyons, résistons. Où que nous soyons, faisons de la désobéissance civile. Parce que ce coup d'État ne devra pas passer. Le Sénégal n'est pas une monarchie. Le Sénégal n'est pas une royauté, n'est pas un royaume. Le Sénégal est une république démocratique. Et dans une république démocratique, il y a une constitution. Et cette constitution limite le mandat du président de la République à 2 mandats. Eh bien, c'est ce mandat-là qui se termine le 2 avril 2024. Et nous disons à nouveau au président Macky Sall, nous lui disons les mêmes mots qu'il avait prononcés à l'époque à l'endroit du président Abdoulaye Wade. Macky Sall, à l'époque, disait au président Abdoulaye Wade, le 2 avril, si vous ne rendez pas le pouvoir, nous vous délogerons du palais. Eh bien, je voudrais que le président Macky Sall, pour la énième fois, je l'ai dit à l'Assemblée nationale, je le répète en dehors de l'Assemblée nationale, vos propres mots vous seront appliqués, Monsieur le Président Macky Sall. Le 2 avril, c'est votre dernier jour, vous ne nous rendez pas le pouvoir, eh bien, ce qui va se passer, c'est que vous allez être délogé du palais présidentiel, vous, le putschiste Macky Sall, nous allons mettre sur pied un gouvernement d'union nationale de transition qui sera le nouveau gouvernement au service du peuple sénégalais. Oui, mobilisons-nous. En 2011, le président Macky Sall avait fui les luttes du M23 pour aller faire campagne. En 2024, ce qui s'impose à nous, c'est 2 postures. La première posture, c'est de lutter énergiquement contre ce coup d'État du président Macky Sall. La deuxième chose, deuxième tâche qui s'impose à nous, c'est de battre campagne parce que nous sommes encore en campagne électorale. Et c'est dans le cadre de cette campagne électorale que nous sommes venus ici à Rufisque pour prêter main forte aux patriotes du département de Rufisque pour distribuer nos spécimens à la population, discuter avec la population, faire campagne et les inviter à voter massivement pour le candidat de la coalition Diomaye Président, pour le candidat du président désigné par le président Ousmane Sonko, pour le candidat du peuple, je veux nommer Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et donc, oui, nous attendons qu'ils nous disent ce qu'ils veulent. Est-ce qu'ils veulent briser nos vitres? Est-ce qu'ils veulent
qu'ils veulent briser nos vitres? Est-ce qu'ils veulent briser nos vitres? Est-ce qu'ils veulent nous gazer? Eh bien, nous sommes dans cette voiture pour l'instant. Nous attendons. Voilà. Donc, voilà le message que nous avions à vous donner. Nous sommes ici à Rufisque, encerclés par 4 voitures de police, encerclés par des policiers qui appliquent un ordre manifestement illégal. Mbokk yi ñu ngi fi ba léegi Tëngéej waaw ñu ngi fi ba léegi Tëngéej ñaari autopolice moo fi nekkoon ci ndorteel bi léegi ñeenti autopolice moo fi nekk waaye suñu baat ca kaw na armée yëpp ñëw lii Macky Sall di leen di defloo du dëgg du yoon ndaxte ci jamono campagne la ñu nekk na gendarmerie yëpp ñëw lii président Macky Sall di leen di defloo fii ci Tëngéej wër suñu oto du dëgg du yoon na police yëpp ñëw na police yëpp ñëw lii ñuy defloo mais police fii ci Tëngéej du dëgg du yoon donc lii moo doon suñu kàddu il faut écrire quelque chose sur X. voilà lii moo nekkoon suñuy kàddu mbokk yi